ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dellu siwaat ci jataayu xam-xam di jataay bi nga xam ni baaxoon nañ di ko ànd ak yéen di ci ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ni dinañu mën a jariñ bu baax a baax ci seen xam-xam tey ñu war cee ànd ak docteur Serigne Abdou Lahad Lo di ku ñu xam ci ab yëngoom ci wàllu xam-xam rawatina fii ci Touba Serigne Abdou Lahad ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy bàyyi xel. waaw bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon sëñ Mamor ni nga ko waxee noo ngi leen di nuyu di ziyaara mbokk yëpp di leen dalal jàmm ci jataay bi nu seq ak yéen am ci mbégte lool te leen nuyu di nuyu sa technicien bi sëñ Mbàkke Begere nga xam ne fii moom tim mel na ne miin na ko lool kon noo ngi nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo ngi topp ci jataay bi. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ñoo ngi am mbégte lool itam ci seq ak yow jataay am yaakaar lool ni dinañ ci dolli ko incha allah mbokk yi nag thème bi ñu war a waxtaane tey ñu ngi jëm ci naal yu rëy yi nga xam ni yoon wi am na ko fa wan yoon lañuy jaar ba sottal ko tey nag ñu war cee waxtaane daara ju mag ji xam ngeen ni daara ju mag ji di université bi moom mooy naal wi gën a rëy bi nga xam ni Sëriñ Muntaxa naal na ko fas yéene koo liggéey muy lu am solo laaj bu njëkk bi rek Sëriñ Abdou Lahad mooy naalu daaray Sëriñ Tuubaa ji ak wàccuwaayam ci xilaaf ak Sëriñ Muntaxa. waaw Sëriñ Mamor laaj bi nga laaj bu am solo la waaye naalu daaray Sëriñ Tuubaa ji buñ ko seetantalee mënees na koo delloo ca naal ba nga xam ne wooteeb Sëriñ Tuubaa bi radiyallaahu anhu daf ko judduwaale ca Mbàkke Kajoor keroog ba muy wooteem bu siiw boobee nga xam ne la ci gënoon a yitteel mooy boole gim nar a boole nag léegi ci liggéeyam yare ginnaaw bi nga xam ne liggéey li ci ëppoon solo mooy jàngale loole yitteel la joo xam ne mos a tàqalikoo moom ni mu ñëwee Mbàkke Bawol la ñu sañce Daaru Salaam ni mu ñëwee Touba ba ci mujjanteelu ati Touba yi la yeesalaat njàngale mi gën ko saytu dénk ko maam Thierno njàngum xam-xam mi am ci pàcc boo xam ne sëñ Daam Abdourahman loolu la ko dénk muy njàngalem alquran mi lu mën a xew daal ci noonu wala projet boobu moom la bàyyee ñaar ñoo ñii ak mag ñi nga xam ne ñoo ko wóotu woon ci ginnaawam bi mu tukkee dem tukki ci géej gi def fa juróom-ñaari at ak dara ñibbi siwaat waaye yitte jooju ni ma la ko waxee musta tàqalikoog moom fu mu mas a nekk yitte jooju la fa nekke ku ko mas a nekkal fenn it loolu nga ko fa nekkale ba nim ñibbisee Tuubaa mu bokk ci li nga xam ne mag ñi seedeel nañ ko te kenn ci ñoom di sëñ Mbàkke Buso di mbokkam di taalibeem waxoon ne sëriñ bi dafa amoon yéene ci mu jëm samp daara joo xam ne daara ju rëy la yoo xam ne fu waaye jógeeti ci Sénégal da nga fa mën a sippi say bagage wàcc fa jàng xam-xam waaye nag daara jooju ni ngeen ko xam ne mujjutoon taxaw ci jamono sëriñ bi ba ci ñi wóotu sëriñ bi kenn ku nekk jéem nga jëmmal dara ca loola ba sëñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallaahu anhu dikk samp université fii ci Touba waaye ginnaawam it mu mel ne ba tey rek na mu waroon a doxewu ko ba sëñ Mouhamadul Mountakha ñëw nag ci xilaafa gi daal di koy jëlaat nag def ko yitteem ji gën a rëy muy naalab bii nga xam ne loolu feeñ na ci wooteem ba mu njëkk a woote déclaration bi mu njëkkee def ginnaaw bi mu nekkee xalifa xeeñtu daa rëy sëñ Touba joojee mu doon naal feeñ na ci ndax loola la wax ne doon naa xalaat ne bu ma amoon baat danañ amal jàng boo xam ne yoon wépp a koy bokk waaw yoon wépp a koy bokk wane na it liggéey bi yaatu na maanaam liggéeyu xilaafa gi yaatu na lool waaye nag xam-xama ci jiitu waaw xam-xama ci jiitu wane ne sëriñ bi ni mu bëggee yoon wi doxee ni xam-xam dong nga ko mën a sàmmee noona wax ci ay kàddu yu am solo daal bay wane ne
liggéey bi yaatu na lool waaye nañ jiital lii maanaam jiital daara ji samp daara ji wane ne li ko tàmbalee ci kii dal alquran ba ci njobbaxtan la waaw wane na it sama xememteef ci daara ji mi ngi yem ci taxawaay ba Madina Munawwara amul ak Basra ak Kufa ci xam-xam wane it ne nañu fasaale ne daara ji buñ ci doxee ab diir te diir bi mi ngi koy àpp ci 300 at ña fay génne dinañ mën a nawlonteeg dëkk yooyu mu tudd muy mag Madina ak Basra ak Kufa ci xam-xam loolu nekk daal maanaam gis-gis bu sori gis-gis bu leer boo xam ne wane na ne Sëriñ Mouhamadou ibn Mountakha liggéey bi mu jiital ci xilaafaam gi mooy taxawu xam-xam te loolu mi ngi koy jaarale ci dekkal wala dundal suqali daara ji nga xam ne Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu dafa amoon yéene samp ko ci Touba wala ci Njaareem te suñu borom dogalu ko loola la ñëw ngir suqali ko waaye am ci nag wax dëgg yàlla gis-gis bu leer nañ nga xam ne ci wàllu planification da ngay gis kuy xalaatal génération 300 at loolu jàpp naa ne am njàng bu rëy rëy la ci ñiy doxal àddina ak ñiy doxal diine ndax wala fi li ñuy faral di wax naan njariñ loo fekkee wax ju yàqu la te sëñ Mouhamadou Mountakha firndeel na ko ci lii kuy toog fii di xalaatal feeg 300 at kooku xam nga ne sa gis-gis sori na xam nga ne njariñal mbooloo moo la ñor waaye nag ni mu ko waxee it ne li ko tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobaxtan la ku ne xam ne diggante boobu mel na njàng mu am njariñ mu bàyyi amut kon mel na ne sëñ Mouhamadou Mountakha daara la bëgg a samp waaye day mel ne ab système éducatif lay samp ndax daara ji xëy na lee misaal la ci rek waaye dana yaatu ba làmboo lu mel ne ab modèle éducatif wala ab système éducatif loolu nag mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la naal bi am ci dunduk Cheikh Mouhamadou Mountakha rawatina ci xilaafaam gi. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci niñ ko leerale rek Cheikh Mouhamadou Mountakha dafay dundalaat li nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi woon ñu ko fi jiitu woon ñëpp it bàyyi ko fi ku ne xam na ni Serigne Touba xam-xam mosu koo bàyyi gannaaw am njàngale itam mosu koo bàyyi gannaaw ba boole ni ñu ko waxee ñaari yëpp ginnaaw boo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ci mu yare ci yitte mu boole jàngale ak tarbiya waaye mosu koo bàyyi gannaaw ni ñu ko waxee nag Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa mel ni day fu bëgg a jukki ci njàngalem Serigne Touba ab système éducatif moo tax ñaareelu laaj bi rek mooy jëm ci daara ji ak pàcc yi mu làmboo li nga xam ni ndax dafa mel ni bu ñu xoolee daara ji wuute na ak yeneen daara yi niroo ak moom wuute nañ ay njàngale wuute nañ it ay pàcc yu nekk seen biir. ok waaw li ma junj sànq rek mooy ne sëñ Mouhamadou Mountakha daara lay samp ci kaw gi ni ko gis waaye boo ko càmbaree ba ci biir da nga xam ne ab système éducatif la ab modèle éducatif lay samp waaye nag daara ji mooy misaal bi barab bee nga xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko tàmbale woon lam fa samp mooy misaalu système éducatif bi nar a samp kon daara ji mën nañ si xool pàcc yi ko composé yan ak yan la boo fa demee da nga fa fekk daaray alquran loolu lañ ñaar daaray alquran yoo xam ne dañ koy jàng ci njàng ma gën a rafet xeeñtu ci na ko mag ñi daan doxale waaye sàmmonte ceeg rafetaayu njàngin wa ak la cay aju kon daaray alquran ba nga fa majalis bu ñuy jàngee xam-xam dafay am boo xam ne day tàmbalee ci kii dal xam-xam ba ci luñ mën a tudde niveau universitaire ci système boobu waaye nag am na lu ñu tuddee ab université nag ay faculté moo fay nekk bi nga xam ne moo koy ubbi mooy kulliyatu dirasatil islamiyya wal arabiyya mooy biy jàngale ci njàngum arab ak xam-xamu diine yi boobu mooy bañ cay tàmbalee waaye am na yeneen faculté yu fa am na foo xam ne dañ fay jàng wàllu mbay ñu jàng wàllu métier yi am na sax boo xam ne day jàngale wàllu médecine faj wàllu paj kon loolu lépp ay pàcc la yu nekk ci biir yoo xam ne incha allah mënees na koo jàppee am misaal rek ndax
njàng ci réew mi ak ci yoonu murit mënta génn yooyu ñu wax rek njàngalem alquran ak njàngalem majalis ak njàngalem université waaye ñu bootal ko beneen pàcc boo xam ne nag day saytu njàngale mi ci yoonu murit mooy école yi école moderne yi ñi jàngale xam-xam ci école yi ci làkk wuñ ko mën a jàngale maanaam daal nay rek lu am njariñ am na benn kuréel goo xam ne saytu école yooyu donc lañ kii càmbar nañ programme yi méngale ko ak programme état bi la nga xam ne mënta ñàkk ci ñu jàngale ko ci programme état dañ ko caa bàyyee noonu waaye la ci des nag ñu méngale ko ak gis-gisu ak njàngalem Serigne Touba radiyallahu anhu méngale ko soxlay dëkk bi ba nga xam ne tey daal kon li nga xam ne mooy programme officiel bu état bi dees na ko ca bàyyi la ci ëpp solo waaye nag ñu rax ci nag dugal ci dëgëral ci nag njàngalem Serigne Touba radiyallahu anhu bu baax a baax a baax xam ne loola kon mënees na ne programme Touba la waaye nag programme yoon wépp la te buñ ne programme yoon wépp la mën nañ ne programme Sénégal gépp la wala programme àddina sépp ndax yoon wi it Touba la Sénégal la àddina bi lépp la kon mën nañ ne lee fa nekk di daara ji misaal la rek waaye lépp lu fay yëngutu rek bëgg nañ mu tasaaroo ci warab yi nga xam ne warab bi Sëñ Touba la moo xam mu nekk biir Touba wala ci biir réew mi wala ci bitim réew fu mën a nekk rek programme boobu buñ ko jëlee di ko jëfandikoo rek loola day sottiwaat ci biir daara ji nga xam ne ab système éducatif la loolu mooy kon li nga xam ne moo composé daara ji. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad yaakaar naa ku dégg li nga pàcc yi nga xam ne wax na ko ci biir daara ji di nga xam ni am na ak wuute ak yeneen barab université yi nga xam ni moom la ñu xam ndax lépp rek ni mu ko waxee ci njëlbeen gi dañ koo basé ci njàngalem Serigne Touba kon daara la ju am solo daara joo xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha gis-gis bu sori la ci am boo xam ni dafa na ko Serigne Touba waxe woon dafa bëgg mu dàq ak réer ci àdduna bépp mën nañ ne waaye mu tàmbalee fii ci Sénégal fii ci Afrique kon laaj bu mujj bi rek mooy daara jooju ngir sottal ko wan yoon la ñuy jaar ba mën koo sottal. waaw laaj boobu de moom mooy laaj bu mujj bi waaye laaj bu yaatu la nag. yaakaar naa ne moom jaraloon na. jegaleel waxtu bu yaatu. ndax jàpp naa ne yan yoon lañ mën a jaar ba sottal naal bii loolu buñ ko laajee ki ñu jiitu ci tontu li mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. moom projet bi daf koo xam lool mu ñor ko. mu ci xalaat di ci jëngutu baax a baax daaw jekk ci benn woote bu mu doon woote màggalu Tuubaa gi ci la defoon benn joxañ bu jëm ci nan lañ mën a taxawoo daara ji ginnaaw bu ñu demee ba samp ko ba noppi bay wax ne waxuma la matériel bu teew bi milliards yi ñu ci def waaye bu demoon ba sotti woon colet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp mooy tax mu dox kon déjà Sëñ Mountakha mi ngi positionné wu ci fonctionnement université bi ndax tabax juma projet juma boo jébbalee say caabi daanaka sa liggéey jeex na waaye tabax daara nag boo demee bay jébbale say caabi nag la liggéey bi doog a tàmbali foofu nag la Sëñ Mouhamadou Mountakha teel a bàyyiloo xel mbooloo mi ne buñ demee ba daara ji sotti colet itam milliards yu toll ne yéen ci def wala yu ko ëpp mooy tax mu dox loolu kon Sëñ Mouhamadou Mountakha déjà moom dugal nañu ci solution yi waaye nag ca la soññee bay wax ba naan moo xam par weer la moo xam par at la moo xam par ay bis la lu waay mën na ko ci def sa suma kenn dara waaye lu waay man doy na ma wane ne ndax buñ ko yemale fenn it ndax liggéey Sëñ Tuubaa te liggéey Sëñ Tuubaa yemul fenn loolu mooy wane mooy méngoog sax li mu waxoon ne feeg 3 téeméeri at kon fi mu waxoon ne 3 téeméeri at bu dikkaatee ne liggéey bi saytu ga buñ ko yemale fenn ndax liggéey Sëñ Tuubaa te loolu yemul fenn kon mi ngi ñuy xëcc ci jëme ci
ne liggéey bi daal yaatu na lool te war nañ koo seetal ay yoon fëggal ko ay buntu yoo xam ne daal dina tax li muy laaj ci alal laaj ko ci ay moyens fuñ toll di ko gis loolu nag liggéey bu xóot la bu yaatu boo xam ne warees na cee mën a xalaat man nag ci li ma xalaat ci yoon yi ñu mën a jaar ba sottal naal bi xëy na ci ñetti bunt rek lañ koy tënk. benn bi moom ay jumtuwaay la yoo xam ne dañ koy ballaloo ci atay lislaam yi am ci loo xam ne nag ay jumtuwaay la yoo xam ne dañ koy sukkandikoo ci expérience yoonu murid ak ay jaar-jaaram ci sukkandiku ci boppam ba mën a sottal ay projet loolu am na fi. am ci yoo xam ne nag ay jumtuwaay la yoo xam ne jamono ko andi nga xam ne ma des na ca sukkandiku ba sottal naal bi waaye saytu naal bi saytu ko daara ji bu sottee ba tabax yi noppi it maanaam saytu ga ak doxal ga loolu it dañ ko war a sóoraale ci liggéey bi. bu dee jumtuwaay yi aju ci attey lislaam yi lislaam am na ay jumtuwaay yoo xam ne daf koo jox jullit ñëpp lu mel ne azaka xam nga azaka li ko tax a jóg dëgg mooy xeex ñàkk ko tax a jóg innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilin alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil ba aaya ba jeex. kon foofu boo xoolee daanaka xeex ñàkk ko tax a jóg waaye nag alhamdulilah Tuuba fii nuy waxee yéen samp nañ fi kërug asaka yi loolu day ñëwat sax gën a yombal liggéey bi. xeex ñàkk ko tax a jóg bu ñu demee ba xeex ñàkk nag ba kees gi xaw a am tuuti fond nag du aay dara ñu tibb ca fond azaka yooyu nag dugal ko ci lu mel ne daaray Sëñ Tuubaa ji ndax am na masrif maanaam fu ñuy war a def azaka fu ñu tuddee fii sabilillah borom xam-xam dañ ciy wute am ñu ëpp ci ñoom bal sax loolu am wuute ñoom ñëpp dañ ne fii sabilillahi daal mooy kiy jihaad ci yoonu yàlla. waaw ñu ne jihaad nag du rek yor sa ngànnaay jàmmaarloog noonu lislaam bi nit dina jihaad ci xam-xam ci xalaat te loolu mooy dëggal li Sëñ Tuubaa waxoon ne inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa kon jàpp nañ ne tibb ci keesu azaka yi def ci daara ji day duggaat ci biir jihaad kon wàllu woowu benn la ci ay pexe. beneen bi mooy li ñuy tuddee sadaqatu tatawwu mooy jël daal sa alal al infaq fi sabilillah daal jël sa alal def ko ci yoonu yàlla loolu nag nit ku baax dina ci def lu mu dul def sax ci farata ndax xam nga farata buñ ne azaka dañ la ko limité ne la boo amee nangam nga ci génne al infaq fi sabilillah dañ ko ubbi moom amul fu mu yem nit dina joxe lu ëpp fuuf ci mbaaxam ci du buntu boobu lu ëpp loolu mën nañ ne sax jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko tudd te yoon wi exploité ko ba mel ne moo ko moomal boppam yooyu sax day duggaat foofu rek bi ci mujj nag te muy bu am solo ci li nga xam ne ay jumtuwaay lislaam la mooy alwaqf li ñu tudd alwaqf weesuwut nga jël alal moomale ko lislaam alal joo xam ne mën naa jur alal nga jël ndey ja nga moomale ko lislaam Cheikh Mouhamadou Mourtada defoon comme Cheikh Mouhamadou Mourtada ni mu defoon ci kaaram yi ak ci société yi nga xam ne ci la daan liggéey ngir foo gis kaaram ñu bind ci waqfu lillah kon jël alal moomale ndey ja lislaam lépp lu ca meññe nga delloo ko ci lislaam loolu moom day buntu boo xam ne jàpp naa ne ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la lislaam tëralal jullit ñi bu ko ci gën a efficace ci fii nu toll amut waris na ko joxaat gëdd maa ngi proposé sax li nga xam ne moo am ci kër azaka yi ñu dem ba am kër waqf yi ndax waqf day buntu boo xam ne borom dafa noppale sax ci borom alal ji nga xam ne day yëkkati alalam di ko def ci yoonu yàlla ndax moo gën a noppal mu jël ab lim bu takku dugal ko ci yoonu yàlla muy jur njariñ créé waale emploi parce que boo ne woon tey damaa wut ay kaar lépp lu ca jógee ñu defaat ko ci daara ji kaar ba ay chauffeur ña nga ca ay apprenti nga fa ay yeneen ak yeneen ña nga ca kon loolu day créer emploi kon waqf boobu day am ci transport di am ci ay kër yu ñuy loué di am ci yeneen ak yeneen commerce di am ci yeneen ak yeneen yoo xam ne mën naa jur alal loolu man yaakaar naa ne warees naa mën a organiser borom alal yi nga xam ne ñooy yëngatu ci daara ji gën leen a yee ci waar woowu ba kenn ku nekk
góorgóorlu mën a defal sa bopp benn waqf boo xam ne day dikkaat ci biir daara ji demaat ci mbooloo mi. kon ñetti jumtuwaay yooyu mënees na ko ballalu ci àttey lislaam yi. dara murid na génnul lislaam waaye dañ ne lii moom jullit ñëpp ko bokk. waaye bu ñu xoolee nag ci yoonu murid ak expérience bi mu am ak jaar-jaaram ci saytul boppam ay projet mën a sukkandiku ci boppam ba sottal ko, loolu moom am nañ ci sunu jagleeg bopp rek yoo xam ne mën nañ ne lu sotti ci yoon wi looloo ko sottal. ba ca njëkk mooy addiye weesuwul alal joo xam ne ab taalibe daf koy jox ab sëriñam ci coobareem te yàlla tax, ngir sàkku ngërëmal yàlla rek tax. loolu moom jàpp nañ ne misaal bi ci mujj gis ngeen ci nganu sëñ Mouhamadou Mountakha gi ab taalibe yëkkati muy Alaaji Mbàkke fa yëkkati 1 milliard jox ko addiye, sëriñ bi wane ci mat gu sëkk ak gu mat sëkk, jëlaat ko daal di koy delloo nag ci li nga xam ne mooy alalu murit yëpp, mooy keesu sëñ Touba gi wala waaw compte sëñ Touba bi. kon loolu benn bunt la ci bunti yi nga xam ne mënees na ci sukkandiku ngir sottal àll. gis ngeen ne addiya yi moom ay nit mën nañ ko joxe par benn, ay mbooloo yi dañ koy joxe. yaakaar naa ne ku dem samedi ak dimanche ñaare ci kër sëñ Touba gi da nga fa fekk ay daayira yu bari yoo xam ne dañuy ñëwal seen bopp jébbali seeni addiya joojee xalifa général lañ koy jox, waaye ñoom dañoo xaw a seexlu sax addiya jooju. daanaka sëñ Mouhamadou Mountakha mi addiya yooyu jàppewu ko alal bu bopp, moom daanaka nam ko def ci Alaaji Mbàkke Fay rek noonu la koy defee ci addiya daayira yi. kon addiya bunt la bu yaatoo yaatu boo xam ne mënees na ci sukkandiku ba sottal naal yi saytu ko ci. waaw bu boobaa nag mënees na ne kuy andeeti addiya am na ci loo xam ne dañ koy jagaleel daara ji masalan. mu am it lu ñu tuddee sase. waaw loolu miin nañ ko ci kër yi seex si ak kër yi sëriñ si. bu sëriñ bi yëkkatee ab naal kenn ku nekk sa njaboot nga sas leen. nga sas leen ne kenn ku nekk na def nangam. nu dajale ko muy lu takku ñu indi jébalaat ko sëriñ bi, loolu ab bunt la boo xam ne bu yaatoo yaatu la sase. waaye sasu nag am na sasu nga xam ne nag coobare nit ki mooy sasu. jàpp naa ne bi fi sëñ Mouhamadou Mountakha toogeeg léegi ay xar baax am na ci. ñu ngi nett ne ci benn jataay boo xam ne juróom benn fukki taalibe yoo xam ne ay boromi alal lañ dajale nañu fa lu mat juróom benn milliard. ñoom la sëñ bi tuddee Taliatul Muridiya, ñi homme d'affaires yi nekk Touba ak yi nekk ci yoon wi. ci benn jataay rek kenn ku nekk sasoo na fa ne man maa sasoo nangam, ñu koy wàññi ba mu mat juróom benn milliard. gis nga Touba ci kanam tabarakallahu am na ab bâtiment bu ñu sasoo ca daara ja, ay bâtiment sax laa wax. ay bâtiment yu ñu sasoo ca daara ja. ay bâtiment yu ñu sasoo ca daara ja. ak yeneeni mbooloo yoo xam ne ñu ngi sasoo ay liggéey ci biir liggéey bi. kon sasu ab bunt la ci jumtuwaay yi nga xam ne jàpp nañ ne ci la yoon wi sukkandiku ba sottal ay loolu ci kenn ku nekk fa nga féete la nga ci man nga di ko taxawee ci liggéey bi, loolu it ba tey bunt la boo xam ne bu yaatoo yaatu la. kon loolu ay jumtuwaay la yoo xam ne dañ ko ballaloo ci doxiinu yoon wi ak ay jaar-jaaram ak expérience am ci demal boppam. waaye nag bi ci mujj nag mooy li nga xam ne moom la jamono andi nag ci ay jumtuwaay ci wàllu investissement. war nañ cee taxaw bu baax a baax. war nañoo taxaw ci wàllu investissement bu baax a baax. daara ji am na ci ay barab yoo xam ne ay jàngukaay la yuy jàngale mbay incha allah. akuk càmm. defari der ak yeneen i métier. bu fekkoon ne daara ji wutal nañ ko ay suufi mbay yu bare yu yaatu yoo xam ne mënees na fa bay mbayum nawet bay fa mbayum noor loo xam ne soxla dëkk bi dinañ ko ci mën a faj, ndax dëkk bi li muy soxla ci ab dund ci xeeti màggal yi ak ci xeeti xew-xew yi fi am ak nag bu dul dara it population bi fi dëkk ni mu toll bu ñu fexoon bay am tool yu yaatu yoo xam ne des na fa mbay mbayum dër mbayum nawet li ñuy soxla ñu ko mu fay meññe ñu koy wecce ko di ko dugalaat ci biir liggéey bi
ba noppi ñay jàng am mbay wala ñuy jàng ak càmm di fa man di dem di fa pratiquer la ñuy jàng loolu lu am solo lay doon loolu dama ko wax ci mbay waaye noonu la valable ci càmm parce que ku ne xam ne liñ fi jëfandikoo ci ay xeeti nag ak ay xeeti xar ci xew-xew yi naka noonu ci wàllu élève maanaam yarum ginaar ak yarum loolu daara ji war na cee mën a wut ay barab yu bare bari yoo xam ne des na ca mën a sukkandiku ba la cay meññ ñu koy indi ci daal loolu moo gën a dal xel daal sukkandiku rek ci loo xam ne day dikk nii ñu ne tey adde yi ñëw na tey rek waaye wutal ko ay loo xam ne lu sax la investissement bu sax la loolu jàpp naa ne dëkk beeg ni fi yàlla defee barke nga xam ne dëkk bu jullit xoli jullit ñëpp dëgmal muy am ay xew-xew foog naa ne ci wàllu li ñuy jëfandikoo bu ñu fexewoon ba di ko defee ci barab bi dina am solo lool am na sax lu ñu tuddee transformation alimentaire loolu waris na cee mën a jëfandiku ndax wàllu ndox ak wàllu boisson yeeg ak yeneen yoo xam ne daara ji dina yittewoo di ko jàngale buñ mënoon a fexe ba am ay usines yoo xam ne dina ko gunge ci gox bi ñu man di fa defere yooye di ko wecc ko di ko dugal ci daara ji waaye étudiants ya fay jàng it di dem di fa mën a def di gis li ñuy jàng nan lañ koy pratiquer yooyu ay mbir la ak yeneen maanaam ci wàllu ci société yu mag yi maanaam borom alal yi kenn ku nekk waroon na mën a am benn action ci benn société action ba la cay meññ nga ne may naa ko daara ji waaye daara ji war naa mën a wut ay action ci ay société su ko defee action yooyu di duggaat ci biir daara ji maanaam ay bunt la yu bari yoo xam ne daal foog naa ne kilifa yi buñ ko xalaataatee saytu ko maanaam daara ji dina mën a demal boppam waxuma la nag ndimbalu gouvernement parce que du ma tudd sax baatu ndimbal ndax gouvernement buy dugal alal ci éducation ci waru garam la nekk ndax éducation moom domaine gouvernement am la te université bi sampuñu ko Nigéria Sénégal lañ ko samp ñi fiy jàng duñ doomu Nigéria doomu Sénégal lañ fay jàng buñ koy jariñoo bala ci kenn jariñu waa Sénégal jariñ ci kon gouvernement bi dugal ci loxoom loolu it dina bokk ci li nga xam ne dina tax naal bi sotti saytu gi yemb waxuma la gouvernement Sénégal waaye àddina bépp sax dugal seen loxo ndax li ñu waxoon ne sëñ Mountakha def ne bu ma amoon baat doon naa xalaat bu ma amoon baat ñu amal jàngu boo xam ne yoon wépp a koy bokk yoon wi nag moo yaatu yoon wi du Sénégal dong du Afrique dong àddina bépp la foofu dem da nga fa gis ay doomi yoon wi kon mel na ne kii wax loolu mu ngi bàyyi xam ne li mu yor njariñal àddina bépp la kon nag ginnaaw àddina bépp ci jariñu fu alal ju lew jógee ci àddina mën a dugg ci daara ji da war nañoo ubbi buntu booba kon loolu xëy na ay junj la ndax waxtu wee xaw a xat rek waaye ma ne son na ko faram-fàcce ci anam gu gën a leer ci ni ñu ko waxee jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Lo yaakaar naa ni képp koo xam ni bàyyi nga xel waxtaan wi jële nga ci njariñ ndax waaye itam gën naa leer ci sa bopp dox maanaam jëmmi daara ji pàcc yi nga xam ni lamboo na ko ak wàccuwaay bi nga xam ni am na ko ci yoon wi ak itam fa mu jëm ak ni mu nekkee taxawaay bi war ci jullit ñëpp rawatina ab murit ni mu war a taxawe ci daara ji wéy di mën a li muy aajowoo lépp mu mën koo am joxe na ci ay yoon yuñ mën a jaar yoo xam ni jumtukaay yu bare bari la yuñ mën a jëfandikoo yoon yu bare bari la yoo xam ne mënees na faa jaar ba mën a tax daara ji wéy di dox te du am benn jafe-jafe kon Sëñ Abdoul ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñ borom mottali la sab liggéey ba mu bañ a am benn ndog di koy ñaanal di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ñi ngi doon bàyyi xel di gërëm Serigne Mbacke Mbegere mi nga xam ni saa su nekk moo ñu jàppandalal ba ngeen mën a jàkkaarloo ñun duñu dégg ñoo ngi sant bu baax Serigne Moustapha Guèye ak Serigne Abibou Diop ak mboolem mbokki taalibe ya nekk foofa yëpp di leen jox dig daje ci beneen jotaay ak beneen keneen ci waroom xam-xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.